خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد lu gàtt gàtt fii ci accident yi man li ma fekkee lu ëpp 100 minutes dee nañ ci 100 personnes. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع man de bi ma juddoo ba tey accident yu ma mos a fekk yëpp bii moo ci gën a garaaw waaw. naa gëm yàlla métti na trop sama gars yu bëri day nañ si bilaay ñi ma toogaloon fii man fii laa toogoon yëpp dee. ban numéro nga toog. wax dëgg yàlla xooluma numéro quoi waaw man si ginnaaw fii laa toogoon quoi man Tamba laa dëkk man heure bu may ñëw ma fekk bis bi fees na sax après sama benn koy mu ne booy toogal si ginnaaw dem toog affaire noonu la demee quoi. du matin la xew ba ay 6 heures bi accident bi commencé ni nga gisee ñi nga xam ne ñoo nekk à côté malgré que yow yaa ngi sant yàlla dara jotu la lan moo nekkoon premier soin yi ci côté population non man instant yii xaw ma sama bopp sax fan laa nekk dama miiroon gisoo fi yëpp a gaañ li yëpp deret di tuur sama yaram bi yëpp a métti mun ma xamee kenn ins boobu ñu dem ba hôpital gars yi commencé laajte gars yi ku ma laajte mu ne ma dee na war ma tiit sant yàlla. gisoo ci kenn koo xam ne le moment de l'accident def na la signe wala bëggoon nga koo jàppale. waaw jàppale nañ si bëri kay gars yi 16 yëpp bapp seen dow seen kaw ñuy xëcc 16 yi di leen génnee ndànk-ndànk affaire noonu la demee quoi. est-ce que amoon ay xarit wala ay proches. non si awma si ay xarit sax wante xam nga rek soo duggee oto forcé ku nga toogal fa nga xamante ak moom di waxtaan foofu waaw ñëpp ñu ngi foofu man pas sensé la waaw man dama yoroon bagage bi pour yóbbu ko Kaolack waaw laalo la ko waaw. accident yi nga xam ne bëri na fi. man kay pour man chauffeur yi ñoo nelaw quoi xam rek pono bi toj na rek pono bi moo njëkk a toj suñu moto bi oto bi pono bi fu muy tojee ak oto bee fu muy ñëwee benn la affaire noonu la demee. est-ce que limité woon na distance bi ndaxte moment bi pneu bi di toj bu nekkoon aussi am na benn distance bu ñu limité woon mënoon naa def benn réaction mais comme say kàddu sànq da nga ne pneu bi dafa toj rek oto bi ñëw kon amul benn temps pour def benn manœuvre. foo kay temps amul foofu man kay pneu bi nu mu tojee ak oto bi nu mu ñëwee lépp benn la man kay nelawuma sax man maa ngi nii toog di manipuler sama portable pneu bi nu mu tojee ak accident bi nu mu dooree sama portable daanu xaw ma fan la dugg. dafa gaaw quoi accident bi dafa gaaw juste pono bi nu mu tojee ak oto bi nu mu eggee lépp benn la. pour ñuy daw ay 100 nangam moom ngeen war a wax ci télé yi ñu dimbale ñu si ba buñ ko dindeeti parce que biis yii alir bi ñuy daw bi leen tubaab bi defaral 80 buñ fa yeggee dañuy signalé loolu mooy ni déranger polomage yi la ñuy dindi te buñ ko dindee biis bu ci daw 140 mënoo am frein yu la téye waaw man daal loolu moom mooy sama xam-xam. ak diggante cycle fii ba Saaña route nationale bi mën naa jógee fii ñu wut neneen ñu ko jaarale waaye fii ba bëftu bi di wax soog rek dafa yàgg fii man duma safoor mais ndëkkumaan laa dëkk. xam nga réalité. waaw dafa yàgg fii. ci réalité yooyu bëgguñ ci xuus wante nag bu ñu ci interpellé dina ñëw ndaxte am na ku ñu ne yoon bi Sikki ak ba Saaña nañ fi def éclairage. après mu ñëwaat nee ñu yoon bi dafa xat mu ñëwaat indiwaat beneen thèse naan yoon bi
il faut que ñu def ci ndaxte dafa am boroom maanaam que dafa am ay jinn. waaw yoon bi li mu xat nii bëri na tali yoo xam ne nii la mel ci xat te amut soog fii dafa am lu fi nekk daa am lu fi nekk fii daa am borom gis nga boo laajee mag ñi dëkk fii garab gii ak garab gi sànq maa ngi koy waxtaan ak waa ji am garab gii am na beneen garab bu ko nekkee fële waa fii ki loo xam ne laaj leen li ñu ciy jàpp jokkuwanteeg fii dam ci dëkk bi dam wala waa sii kilo ngi ne nga laaj ñaan rek def ci bagage nit ñi mën a mucc wala ñu toxal tari xam naa du yem moom loolu rek mooy solution